bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp it ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu muy bisub cant ni ko ñépp tudde kenn ku nekk nag soo ko dee may liggéey ci ab toolam da ngay seet la muy liggéey ca tool ba nga liggéey la ko ca ñun ñu dëkk ci kaw xam nañ ne ku ci am ñaxte ci toolam ba waa dëkk ba may ko di ko may ngont ay goroom ñëw di ko aw ndax buñ ñëwee dañuy dagg gàncax ga bàyyi fa ñax ma waaw walla déedéet ñax ma lañ koy dindil bàyyil ko fa gàncax ga bokk yi bis boobu du bisub po du bisub puukare du bisub caaxaan du bisub wano jii ma doon joxe misaal ci ginnaaw tuuti yàlla dafa mel ni daf ñoo jubale ab laaj ñun ñëpp ne kenn ku ci nekk na xool fa mu toll yàlla kenn ku ne mën naa xam fa mu toll yàlla ko gën a xam fa mu koy toll fu mu toll fu ko yàlla toll rek yàlla toll ko fu mu toll yàlla rek yàlla toll ko fa ana yi nga xam ne ku ca nekk tolluwaay bu am solo la diggante nag boroomam ba ca jëkk mooy ragal yàlla bokk yi koo ragalut yab nga ko ñaareel ba mooy yaakaar yàlla koo yaakaarul xeeb nga ko ñetteel ba mooy wóolu yàlla koo wóoluwul nag tuumaal nga ko buñ demee ci alxuraan danañ ca fekk mu duñu nettali sayidina ibrahim alayhi salaam bi ko yonent bi di leeral daf ne yàlla nee na yonent bi nag bu ne yàlla nee na du alxuraan bu dul alxuraan du alxuraan waaye xadis bu dëggat lañ koy wax xadisul qudsi nee na yàlla nee na fu ma jàmm bi toll rek ma toll ko fam may toll su fekkee jafe-jafe la mu fa lépp bàyyee kook man dana ca génn ci jàmm te du xam ku ko ca génn bu ciy génn du ko yëg mi ngi mel ne fofal naaw yu jaar ci aw niir rek danga ko séen mu dugg ko waaye buy génn mën nga ko bañ a yëg waaye nee na su nekkee ci bakkanam nag ak boppam it kooku yàlla day taxaw ne di ko seetaan waxin la kooku amul lu mu ko ca jàppale ndax bëggut ko ci ko ca nekk bokk yi Seydina Ibrahim mi ñu yàlla di nett li jaarle ko ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam bu tedd wa nee na bokk na ci ay nattoom yu ko yàlla nattu ba xame ca fam ko toll moom it mu toll ko fa ba muy woote ba fatanxal nit ñi sonal leen lu bokkut ak lañ xamoon képp ku woote ci jamono lu bokkut ak li nit ñi jàpp ñu joxañ ko singili ko àggoon nañu ak moom taal ak kàmb fas ko ci yéene sànni waaye fa mu toll yàlla toll ko fa bañ ko ni wur baat yam jëfandikoo mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil yàlla doy na ma te doyloo naa ko waaye ana lu mu ko jural yàlla dafa joxe ndigal ci lu gaaw sawara wañ ko doon sànni la yàlla jox ndigal yaa naaru kuuni bardan sawara wi
yàllaa ko digal ne ko seddal guy bard nit mënu caa dund mu tegal ko ca wasalaaman sedd bopp du lor ala Ibrahim daan ne dañ ko doon fexeel pexe mu nekk nit fexe ko ñu boole dajale taalal ko kàmb waaye nee na seen pexe yépp ba mu féetee ba ma xoolee ba xam fa ma toll ca laa ko fa toll nasa xal seen pexe yi ñoom ñépp waaye yëmu ca dox na ab diir am doom joo xam ne doon na ko ñaan yàlla muy ab taawam bam mata yónni mën a lijjanti yenn yi yàlla ne ko rendi ko waaye fa mu toll yàlla la ko yàlla toll ba mu demee bay jëfandikoo ndigal la yàlla ne ba fa day naahu bi dibhin azim wecca ko am xar génne ko ca mu am ñaari yool am yoolub jëfandikoo suñu boroom ba noppi amaatug pay muy jëfandikoo gàtt ba ku ne dégg na Tabaski bokk yi njaboot googu njaboot gu féeteeg yàlla lañ waaye yàlla nag tegoon na leen gët ci niñ ko waxee ci waxiin ak niñ ko mën a dégg waaye amoon na keneen koo xam ne it demoon na ba naagu ci ne moom duutu am mukk doom ndax at yam am Zakariya alayhi salaam ku tàmbalee ci kaaf ha yaa ayin saad waaye téewul fa mu toll yàlla di yëg di ko yëg xam ne foo nekk ma nga fa foo fëgg ma nga fa daa wéy di ñaan yàlla ne ko yàlla may doom dam ko doon ñaan sax du doom kese waaye na doon ci doom yi ñuy dégg di leen tudd te demoon na ba moom ci boppam tan waaye soxnaam moom demoon na ba weesu moom fu ñuy amee loolu moom waaye téewul xam na ne yàlla mi ngi fépp te saa boo ko fëggee mu wuyu fahab lii min ladunka waliya yàlla ne ko inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu yaxya maanaam kook amagul ku ñëwagul adduna am aw tur nit ñi danañuy gaat nga boo ne ko noo tudd mu ne abu muhammad te amagul muhammad waaye mën naa bañ a am muhammad ndax ay doom yu jigéen la ko yàlla jox yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura waaye kii moom da ko wóoru ne góor lay am gulaam waaye lam ne ko ne woon waj'alhu rabbi radiya yàlla na nga ma may koo xam ne kii ku ñuy dégg lay doon kuy am sa ngërëm lay doon it kuy dox ci say ngërëm dem na ba Yaxya moom ay dégg na xudil kitaaba bi quwwa kon yàlla fu ko way toll mu toll la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad dundam gépp daa fees dell ak misaal yu mel noonu ba ca gën a fës muy jamonoy xat-xat amul kenn ku ko wallu amul ku ko aar amul ku ko yiir amul kenn koo xam ne danaa dem ci pénc ma wax lu bokkut ak la waa pénc ma di wax ba ni ko suñu borom joxee ndigalul gàddaayee Makka dem Madina ba ñuy dem ba ci yoon wi ñu yëg ni am ndaba nga leen di dab ba ñu dugg ci am xunti moomee Abu Bakr as-Siddiq nee na ba ndab ma ba mu agsee am na ci koo xam ne ay tànkam mi ngi woon ci sama weti wóom yi su sëggoon rek mën na maa gis waaye xool nag taxut a gis ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne na sam xel dal ñaar ñoo xam ne fañ toll yàlla fa leen yàlla di toll ñaar ñoo xam yàllaa leen ñetteel di seen wéttal ana lu ñuy tiit laa tahzan id yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana xasit googu sëriñ bi tënk inna allaha maana mi ngi tàmbalee ahbabtu rabbal alamin
maa al amini wal amin wanqaada dikruhu al amin. waaye nag féete gën féete ak yàlla fañ ko féete mu féete leen fa lam leen jural mooy fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al ulya wallahu azizun hakim. moo tax sëriñ bi mu koy misaal di ko leeral di ko gën a jegee si daf ne fexe ba dugg ci kaaraangeel suñu borom rek mooy li ko jar ndax ku dugg ci kaaraangeem doy na sëkk ndax kuy yóotu du la jot kuy watu mënta batu ba jar ci sa suuf. ximal xafid al maanii yugni an al madaafici li kulli abdin xaashi yatlubu xayral moom moomu ci boppam ñi nga xam ne moom mooy borom bis bii bis ba ñu ko wanee gannaaw ñépp wan ko gannaaw wooye nañ ko tur bu nekk tur bépp woo xam ne bu ñu ko wooyee ni dana ko doyadal ci waa dëkk bi wooye nañ ko ndax fañ bëggul mu jaar fa dafa nanguwut a jaar. bëgg na siiw bataaxal buñ ko bind di ko naatalal lañ bëggoon mu naat ci gëtam ci ay gëtam mooy gu siiw googu rek qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaa'iza tughni kulla ma xiin. waaye yaari bayit laa cay jël yoo xam ne ba mu féetee foofa suñu borom am na fa ko suñu borom féete wan na ko ba muy wax ba ne walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. man de yaakaar yàlla laa ko def ragal yàlla laa ko def ndax lan li ma bëgg lépp moo ko yor te it lu lay dab bu jëm see ci yow te nga féeteeg moom du agsi lu la dëgg ma nit bu fekkee nga féeteeg moom yàlla yam ci moom képp loola it balaa agsi am gàllankoor muy musle ci luy dab ak luy doge. moo tax in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla arraai wa shiin. looloo tax saa boo xamante ne njàqare li dal nit ñëpp dugg na ma nee na ma yoxoos daawtu dal ayni qabla arraai wa shiin. ayin ak raa ak shiin boo ko boolee mooy ars borom aras. aw kuntu daa watarin aajo ju ma aajo woo moo xam muy aajo joo xam ne day faju léegi bu fajoo léegi ma jël wala mën naa dem suba du ma ko tàllal nit kama koy tàllal mooy dal ay ni qadar ra i washi yàlla laa koy tàllal moo tax ba mu koy dund di ko dund ba jóge fi yiñ nekk li ci jaar-jaaram bari na lool ba jàpp ca bis bii nga xam ne mooy jub di ko ca fàttaliku waaye nañ xam ne jaar-jaar ya la muy bari moom dong la woon nag moo nangoo woone féete ak yàlla fa mu ko féete yàlla féete ko fa mu ko féete yam ca kepp li muy bëgg yonent ba amu ci ab dégg na kuy jaay naan ay rasool ay ca rasool yaa ngi jaay rasool mu jàppe ko rasool moo leen googu nga xam ne day bankuwaat mu defee ne rasul la wax mu ne woo leen ko mu dikk mu ne ko li ngay wecc ku ñaata la jéemut a xam lu mu doon tur wala dégg rek mu wax ko mooy nañ ko fay kooku nag la waral mu bàyyi ak njabootam nangu leen a wan gannaaw Sëriñ Fallu mi doon nettali te fekke doonte fekke jamono joxatu ko benn xayma léegi dañuy seet lu ne nañ ko nam leen soob bi ñu tëggee ko na ba muy nettali nee na léeg-léeg mu ne maa ngi taxaw léeg-léeg mu ne maa ngi janoog ñoom léeg-léeg mu ne fi sama kanam
loolu ku ko wax ci àtte ñu jàpp ko bu dee ko dañuy jàpp ko ko nee na ba muy dem ba yéeg ca façon ba laata bañ ko takkalee façon ba noppi ba mu taxaw dafa woo ma dikk maag si Moudou Moustapha ñoo fa nekkoon ci ay gone noonu la ko waxee teg loxoom ci suñ bopp yi ñaanal ñu daa di war ne maa ngi dem dénk naa leen yàlla dénkaaneem joojee fi la ko fee leen fekkaat ñu ne cocc ba kenn ku nekk waxuma la samp kër waaye sancub dëkk ci kanamam yàlla rek mat a bàyyee waaye loolee ba mu koy dund ci ak dundam ba bis ba mu fi bàyyi ko ña nekkoon ci ay yoxoom te doon dund la muy dund nag laa wax sagala bi buñ ko gannaawam foofu nag ku ne war na faa nekk dund naa ko ci kuy may liggéey nit da ngay liggéey ci la mu doon liggéey ba ñu ko indee Touba topp guddi gi indi ko Touba ba yéwénal ko ba mu des ab jal ba bu ñuy jal ab jullit julli suba daa jot ñu nodd li may wax nii fekkewuma ko si Mouhamadou Lim Diop Dagana ni ko fekke moo ko bind ci Irwa Unnati nee na bañ noddee dañ ko fa bàyyi dem julli nañ daan jullee def lañ doon def lépp ñëw àggale sëñ Mam Cerno ne sëñ Mbakke Buso nii la ñu waxoon lu ngeen mën a nekk bu waxtu julli gisee nañ ko bàyyi dem julli ci xanaa àggale xajoon na fa waaye lam leen waxoon la ñuy dund ba bisub keroog la ñuy jaxasoo taxul ñu fàtte dénkaaneem la ndax xam nañ ne loolu moo koy sagal te loolu moo koy may ngont wala am xëy ci ab toolam bokk yi anakoon koo xam ne kii bu ñëwee fii ci dëkk bi di màggal si danañ sone amu ca soxla danañ noddu amu ca soxla danañ liqaam loolu lépp waajtaayu julli la mu ne ca raxasum ndab ya ne ca xolli ma ne ca lal ya di lal aka teg ay kaas ak raxasu kooku xawma ku mu ñëwal waaye du borom bis bi bokk yi màggal gu dikk bu jàllee nañ xam ne goog daaw ga ak ren fukki weer ak yaar manqué nekk suñu dund caaxaan ak puukariw ak po dafa war a am fu muy yem soo demee bay jàpp ci sa loxol doom mu jàpp ci loxol doomam caaxaan war naa jeex nag te dëgmal fi nga xam ne ku ko dëgmal dootoo wàññeeku tudd naa ko léegi moom mi nga xam ne bis ñëw na ñu suturaale ko noonu kon boog ku ko bëgg a may am ngont wala am xëy dangay fab ragal yàlla teg ko ci sa kanam di ko xool saa bu yàlla xoolee xam ne fa nga ko toll waxin la junj naa ne koo ragalu da nga koo yàpp waaye ku koy may ngont wala am xëy dangay yaakaar yàlla ndax koo yaakaarut xeeb nga ko waaye ku koy may ngont it dangay am gëm yàlla bu wóor te wóolu yàlla bu wóor ndax koo wóoluwul rek tuumaal nga ko dara kon boog yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ñii ñëw yàlla na yàlla indi ci jàmm jamono bu matee sëkk ba nit ñi demee yàlla na yàlla yóbbu war ñëpp ci jàmm dégg naa ci koo xam ne wax na ne Serigne Issa Dieng moo ko wax ci genn wala yaari màggal yi mu ñëwoon Tuubaa ci màggal gii dane lii ma gis day nit dana fi fóote ba set wicc waaye nit dana fi naan am puutit yóbbaale ko fóot fi ba set wicc mooy am pas-pasu wuy ji wooteeb suñu borom bu ñu wooteel yàlla fi barab ñaareel ba nekk fi lu baax ba ngay dem waaye ku fi nekk leneen fóotit ma ñooñu di fóot bu ko yëgee bu ko yëgut ma ngi cay naan te
te buy demit dis ne ko koy dugal ay bagaanam mu yóbbaale. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.